bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di sahru Ramadan mubarak di weeru yërmande ak njëggal di weeru Cheikhul Khadim ndax bari loolu lu ko ci suñu borom may loo xam ne ci weer wi la ko may ajran kabiran wa thawaban wa jaza wal wa'du lii fi ramadana najasa lu baree bari loo xam ne suñu borom digoon na ko ci weer wi la ko joxe la ciy firnde mooy wérdu boppam yi wax al wérdul maquus wird yëpp la daa jëfandikoo wird yëpp la daa joxe ndax moom amut frontière ci diine ji amut fu mu ci yam tariqa yëpp la yoroon seeni wird di ko joxe di jëflanteeg seeni boromi tariqa ci baatin di maslaa it ñi leen fi nekkal ci zahir ba mu demee ba suñ borom joxal ko wérdu boppam ci bis bii may wax ak yéen la di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci koor ci la jot al wérdul maquus jóge ca tund woom gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Sarsaara wari nañ mu door koo joxe ci juróomi fan ya waaye bis bii la ko jote ko ci sangam ba xaritam ba sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne itam li ñuy wax jaayante te muy jébbulu te muy loo xam ne lu fi yàgg la woon laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayi'unaka taxta ash-shajara inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim jaayante yooyu nga xam ne saxaaba yi jaayante woon nañ ko ak sallallahu alayhi wa sallam ca roon garab ga moom nga dégg sëriñ bi junj ne baayaxtuhu fil baxri taxta shajara ak baayaxtuhu fil barri taxta shajara jaayante googii nag nga xam ne sëriñ bi daf ko jaayante ak yonent bi te jamononte wuñ tam dem ba mujj yu sayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan mu mujj mel ne saxaaba yi ci moom ngir liggéey bu mu ko liggéeyal ba yéegal ko ci ñoom ba muy jonjoog moom di wax ak moom loolu nag tax na mu àgg ci sallallahu alayhi wasallam ba mu jox ko wirdi wii waaye ci bis bii nag di ñaar fukk ak juróom-ñaarit ci la ko maye woon ne ko soppil doxin bi te yóbbu sa waa kër yéegi leen ci himma te bañ a yem ci njàngalem kese keroog li jébbu lu xew te mooy jaayante gi loolu ñaar fukki fan la ak juróom-ñaar ci koor ca Mbàkke Kajoor sëriñ bi dundal guddig laylatul qadri di ñaar alxames yi ci boppam di ñaar fukk ak juróom-benn guddi gi doon ñaar fukk ak juróom-ñaar di guddi gi ajjuma sëriñ bi yenn fanaane dundal guddi gi jiite ko mbooloo mépp ànd ak moom muy tudd yàlla di julli ci yonent bi di joxe ay xéewal ba jiite leen fajar ci suba gi nag la ko sallallahu alayhi wasallam feeñu ne ko nag sa mbooloo mii ak ñii nga àndal bul yemati ci di leen xamal arafe kese waaye yéegi leen ci himma ba yóbbu leen ci seen borom ci la sëñ bi ne woon ku fi njàngum kese indi man ngaa dem seeti koy jàngale njàngum kese koo xam ne nag da ngay boole ay araf ñu xamal la ko bañ laa bàyyeeg sa bopp nag defar sa jikko taxliya ak taxliya ñu def ko ci yow rekki jikko yëpp yi santut gërëmuñ ko yëpp ba mu set ñu takk la ay garaat yéegale ba yóbbuli sa borom koo xam ne loolu nga bëgg nag ñëwal maa ngi nii ci la waxee woon na nag sama borom wax na ma ne rawukaay laa wéeruwaay laa ku bëgg a raw te bëgg mucc ñëwal maa ngi nii ànd ak man kon bis boobee ci la mbooloo mi ànd ak moom fukk yi njëkk a jébbalu sëriñ Adama Guèye jiitu ca sëriñ Ibrahima Sarr noonu lañ ko toppee dina yoon wi dox di dox ba tey jii ba ci ki mujjee jébbalu kon nag bis bi doon bis boo xam ne liñ ci war a njëkk a def mooy yeesalaat suñ pas-pasu taalibe ci moom nun taalibe yëpp bu egsee tey ñu fàttaliku ne tey jii la yoonu murid judd def naa ko ay at bi ci jàng xasida ak alquran ak fàttaliku luy ak jébbalu ak lu mu jural ak jébbalu gi andi boobaak léegi ba yoonu sosoog léegi lan la sëriñ bi def ci réew mi lan la def ci nit ñi lan la def ci diine ji fàttaliku yooyu bàyyiwaat ci xel jàngaat ko nafaraat ko loolu moo am solo ci bis bi loolu nag mbooloo mu dajeeg bañ a dajee ci yam kenn ku ne fa nga ne mën ngaa toog settantal ko xool ko càmbar ko jariñu ci kon nag li ci am solo mooy gannaaw biñ ci amee digul Sëriñ Muntaxa te at mu ne ñu di ko def te bu ñuy dem it dañ koy xamal ne ko noo ngi fab suñu loxo bii teg ko ci sa loxo bii di yeesalaat pas-pasu taalibe yëpp donte tuut nañ ci di ci wuutu taalibe yëpp fuñ mën a ne di teg suñu loxo bi ci sa loxo nga tegal na ko ci loxol Sëriñ Tuubaa ñu yeesalaat suñu taalibe ci moom jébbaluwaat yeesalaat suñu njébbal loolu rek mooy bis bi kon nag maa ngi ñaan fenn fu ay mën a ne bu egseetee rek
ñu defe ko nii fàttali ko bis bi yeesalaat sunu pas-pas yeesalaat sunu njébbal nafaraat li nu fi sëñ bi indil mooy lan mooy zanafin bila darari kon nag loolu rek mooy bis bi ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di sant ñi nga xam ne yaatal nañ ko ci télévision yëpp ak mboolem ñi ko yaatal ñëpp ba ñëpp mën cee jot kenn ku ne ñu ngi lay beral sa ngërëm te xam ne ñoo bokk liggéey bi jërë ngeen jëf kullu aamin wa antum bi xayr wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.